ni ko gaay waxe naan mu sell mi duma ko wax du sama yonent du sama yàlla. man Ahmed Ndoye mi ay mbiram mu ngi may commencer jaaxal de. Qu'est-ce qui se passe Ahmed lan la? Mais toute cette colère là c'est comme si nit koo xam ne da nga ko dencal dara quoi Ahmed li nga fi wax bëri na. yaa ngi bëgg a jaxase concept rupture bi ñu wax di ko ëlbati di ko jox ay signification yoo xam ne kenn waxu ko. soit yow comprendre lan mooy rupture nga boole ci di wax ni woy ni ko gaay di wooye mu sell mi mais kan moo fi mës a wax nit ñi nañ ko wooye mu sell mi. patriotes yi seen bopp ñoom ñoo koy wooye mu sell mi entre ñoom mais doo fi mës a gis patriote buy dem di gis keneen ne ko forcé il faut nga wooye Ousmane Sonko mu sell mi. donc loolu ce n'est même pas un débat ça veut pas dire que yonent la ça veut pas dire que yàlla la. à un moment donné il faut arrêter quoi seen haine bii nii ça commence à déborder. boo demee ba di wax ni wëy Ousmane Sonko bu fenee yow di nga ko wax da ngay fen mais Ahmed yow mosoo waxee ni ak Macky Sall mosoo wax Macky Sall bu fenee da ngay wax ni day fen mosoo sax yëkkati kàddu ñaaw di yëkkati teg ko ci ndoddu Macky Sall. pourtant Macky Sall jàpp na fi say morom journaliste di leen tëj ñaata journaliste la fi tëj ñaata nit lañ fi rey ak Macky Sall kàddu yu muy wax yëpp ci ay conférence kàddu yu dëgër di ko teg sénégalais yi. ak fen yu ñuy def fii yëpp fen naan ay terroriste ay force occulte ak yu kenn xamul mais musuloo en tout cas yëkkati genre kàddu yi di ko teg Macky Sall pourquoi à un moment donné yow sa opposition teel na Ahmed defal ndànk Ahmed delul ginnaaw yow dem nga ba naan wëy yow musoo votel kenn yow bulletin blanc ngay def loolu ay fen la képp kuy wax ni moom day dem ba ci bureau de vote muy def ay bulletin blanc xaw ma lan ak lan loolu yëpp ay fen la nit ku ànd ak beneen boor bi la ñu gañe ko wala ki mu àndal ñu gañe ko amul dara moo tax muy mer di wax loolu mais nit vote ak ni mu méttee fii nga dem suba dem taxaw rang pendant toute la journée dugg ci ay kërën jël ay risque pour dem voter ji nga dugg ba ci biir salle bi di jël ay bulletin blanc mais nga toog sa kër sax moo gën ça veut dire que boo toogee sa kër voté woo sa ak bulletin blanc bi c'est loolu rek la bulletin blanc c'est bulletin nul boo toogee sa kër bulletin nul la ba tey. donc amul sénégalais buy déplacé wu dem ba ci bureau bi pour voter ay bulletin blanc loolu ay fen la soit nit ki day juum voter mënul voter mu voter nu mu ko neexee wala da nga dem foofu nga voter nit koo xam ne gañewul nga taxaw fi di naan ay bulletin blanc nel rek voter woo Pastef nit ñi xam ni voter woo coalition Diomaye mais bu fi fen Ahmed defal ndànk ñun duñu ay xale on comprend bien discours nit te yow xam nañ say position avant même. yow en tant que nit ku responsable nga naan woy politiciens yëpp a yem xaw ma la nag lan loolu c'est tellement terre à terre pour xale yi la dafa mel ni tey ma ne waa journalistes yëpp a yem ñoom ils sont tous corrompus mais c'est du n'importe quoi loolu ay waxu dof la ndax journalistes yëpp yemuñu animateurs yëpp yemuñu même buñ ne tey ñu ne voilà waa Seneweb ils sont corrompus ça veut pas dire que léegi ku génn Seneweb mënul liggéey feneen parce que Seneweb la jógee Seneweb ils sont corrompus ça veut pas dire que amul ñu jub buñ ne waa impôt et domaine ñoom ñëpp ay sàcc lañu ay milliardaires lañu mais Ousmane Sonko foofu la liggéey Diomaye foofu la liggéey Birame Souleye foofu la liggéey ak ñeneen ça veut pas dire que léegi ku jóge impôt et domaine rek sàcc nga milliardaire ñu donc à un moment donné da ngeen di bàyyi amalgame bi quoi te yow Ahmed dama seetlu kii est-ce que jàngam sori na sax parce que moom gars yi nee nañ du journaliste d'accord mais même animateur sax man damay déglu fi ay animateurs yoo xam ne da ngay sentir ni kii am na niveau quoi il y a une certaine culture générale mais Ahmed buy wax sax tu as l'impression que c'est un gars de la rue benn lañ ko jël fële ci benn grand place proposé ko job bi mu commencé di jàng sur le tas quoi le niveau est trop bas quoi avec Ahmed yow say débat c'est toujours terre à terre te instant bi nii say émotion mi ngi commencé feeñ say propos il y a trop de hargne trop de c'est comme si il y a une colère derrière li ngay wax quoi defal ndànk Ahmed gouvernement bi ils n'ont même pas fait 1 mois donc opposition bi teel na boo jógee na politiciens yëpp a yem ay fen la ñu gëmoo ci kenn xawma lan ak lan mais kooku du waxu nit ku responsable sax nit booy débat da ngay débat de façon rationnelle mais diw yëpp ay fen la ñi yëpp ay fenkat la ñu ñi yëpp ay duñu wax dëgg loolu ku koy wax yow tu n'es pas sérieux ku koy wax yow sa jàng soriwul quoi parce que moom la loolu la dof yi di def ñu naan sëriñ yëpp nii lañ mel journaliste yëpp nii lañ mel politiciens yëpp nii lañ mel foo tourné ñu naan la waa ñi yëpp nii lañ mel mais kooku dof yi ko moom mais nit ku responsable ku mel ni yow waroo waxee nii
voilà il faut parler de façon rationnelle quoi. non jamono ju ne day am xew xam nga xew kenn mënu ci dara xew dafa am. voilà bii mooy doon sama dernière intervention Ahmed gis nga ay conceptu xew loolu ci seen showbiz bi la yem ak seen comédien yooyu noonu. Naby Vision. seen waxu xew foofu la nekk quoi. mais gis nga Nelson Mandela kenn du wax ni dafa xewi na. Patrice Lumumba kenn du wax ni dafa xewi na. Kwame Nkrumah kenn du wax ni dafa xewi na. Thomas Sankara kenn du wax ni dafa xewi na. donc da ngay comprendre ni Ousmane Sonko ci cadre boobu la nekk. Ousmane Sonko nekkul nit koo xam ne dafay di xewi ak yu demee noonu. Ousmane Sonko mbiru Ousmane Sonko ak Pastef c'est l'histoire qui est en train d'être écrit en ce moment-là. donc histoire bi nii koo xam ne dafa ñëw di marquer histoire am ça veut pas dire que dafa xew wala dafa ñëw pour xewi. loolu ay concept terre à terre la pour xale yi la. ñoom Pawlish Mbaye ngay wax dafa dina xewi ak ñoom Balla Gaye mooy ñoo xam ne ci ay divertissement lañ nekk ak ñoo xamante ne ci ay tour la ñuy wut ak célébrité ak buzz mais koo xam ne il est venu pour changer toute une société ñëw ak projet de société kooku kenn du wax ay waxu xew dégg nga wax ji. donc des fois il faut ngeen yëkkati niveau yi quoi ay waxu xew yooyu c'est trop terre à terre Ahmed bul ko indi ci ay débat politique bu ñuy wax ay nit yoo xamante ne des gens qui marquent l'histoire de leur pays ngay wax ay waxu xew yi ay waxu xew ak yu kenn xamul. ça veut dire que yow mi sa bopp événement bi da laa dépassé quoi. tu comprends même pas ce qui est en train de se passer moo tax ngay toog fi naan yow da ngay dem doo voter wala ngay dem foofu di voter ay bulletin nul wala politiciens yëpp a yem. ça veut dire que tu es inconscient en fait tu dors parce que nekkuñu ci ay mbiru divertissement problème de changer société la ñu wax projet de société la ñu wax. donc comme ni ma la ko waxee ay Nelson Mandela Martin Luther King Thomas Sankara ñooñu kenn du wax tudd seen tur nga ciy tudd ay waxu xew ak xew yi. donc Ahmed yëkkatil niveau bi génnal ci yi nga nekk. xam nga du li laay waxati yow li ngay wax ni amul sens. beaucoup de Pastef ñoo fi wax mu sell mi mooy bataille de Badr loolu lan la signifier sax loolu mooy lan mu sell mi mooy bataille de Badr kan mooy wax loolu ban nit ku normal mooy wax loolu lan mooy mu sell mi mooy bataille de Badr. xam nga da ngeen di yàkkamtee fen de telle sorte que ngeen di inventé ban cadre Pastef moo mës a wax lii kan wax ma ban cadre moo wax lii ak fan la ko waxee. bu fekkee da nga nekk sa koñ di werante grand place yow ak ay boy yoo xam ne dañuy mbuboo Pastef nga wax ñu tontu la boo ñëwee fii nga ne waa Pastef ñooy wax lii mais quand même sois raisonnable. nga naan vous êtes sectaire ci naka. au contraire gouvernement Macky Sall ñoo sectaire ndax ku bokk ci ñoom lu la neex nga def lu la neex nga wax lu la neex nga sàcc ci xaalis ku bokkul ci ñoom boo defee post Facebook ñu jàpp la tëj la boo solee xawma t-shirt Pastef ñu jàpp la tëj la loolu kay mooy sectaire. journaliste bu wax bu faralu Macky Sall ñu jàpp la tëj la wax ma waa Pastef kan lañ fi mës a tëj ban journaliste lañ fi mës a jàpp tëj ko wax ma waa Pastef kan lañ fi mës a jël wala teg ko ay daan wala xaw ma la loolu kay mooy sectaire mooy Macky Sall li mu doon def fii jël alal réew mi yëpp jox ko ay nit yoo xam ne ci moom lañ far lu leen neex ñu wax lu leen neex ñu def saaga fi ku ne loolu mooy sectaire. nga ne wooye da ngeen bëgg journaliste yi nettoyer Marakis Sonko mais journaliste bu nettoyer Marakis Sonko lan la ciy am da ciy am xaalis Sonko dafa am xaalis bu muy joxe bu mu daan maye ay journaliste Sonko bi muy nekk opposant dafa am xaalis boo xam ne da ko doon may journaliste yi fan lañ koy jëlee ñun nga xam ne dañuy cotiser pour doxal suñu parti. au contraire Macky Sall moo doon jël suñu xaalis di ko jox ay journaliste di financer ay médias fii di ko jox ay journaliste ñu koy tàggal ay maamam di ko defal propagande au contraire. donc à un moment donné da ngay waxu nit yéen li leen métti mooy da ngeen di wax seeni opinion booy yi ñëw weddi li ngeen wax ñu tontu leen lii moo leen métti te loolu dafay continuer de journaliste bu jël kàddoom critiquer le gouvernement yaa ngi ko wax ci média mais nga xam ni auditeurs yi tamit ak spectateurs yi ñoom tamit am nañ seen opinion taal seen téléphone wax ak yow tontu la ci li nga wax teggi li ngay wax. léegi nag journaliste wala yow nga nekk opposant nga saaga na nga xam ne parti bi am na ay nit yoo xam ne mënuñu débat
saagakat yi la ñuy wër ku saaga seen leader ñoom tam ñu saaga la mais bu fekkee débat rek nga indi parti bi am na ay leader ay nit yoo xam ne débat rek la ñuy wër débat rek la ñu bëgg boo indee ay idée nga voilà loolu mooy wax ji boo indee débat di nga am ñuy débattre ak yow mais bu fekkee da nga ñëw pour saaga di nga am boy yoo xam ne ñoom tamit dinañ ñëw jàpp la saaga la ba nga tooy xepp loolu mooy wax ji donc soit si tu es respectueux dina am boy yi wax ak yow de façon respectueuse indil débat nga poser le sujet nga wax sa xalaat ñun tam ñu wax suñu xalaat ñu contredire li nga wax loolu mooy wax ji ni ngay toogee di critiquer leader yi say média ñoom duñ la tontu mais xamal ni ñi lay seetaan tamit ñooñ tam noonu lañu amee droit am possibilité taal seen portable wax ak yow teggi say wax loolu moo leen métti waaw ngeen naa woy pensée unique ak xaw ma la ne pensée unique amu fi de da ngeen di wax seeni média nit ñi taal seen téléphone tontu leen waaw loolu la comme ni nga amee possibilité ak autorité di wax des gouvernants suñuy leader nga wax ci ñoom nga contredire seeni idée nga ne voilà d'accord ci lii ak lii mais ñun tamit noonu la ñu amee possibilité taal suñu téléphone ñu ne la yow mii journaliste bi li nga wax nii amul bopp amul genn ñu prouver la ni amul bopp amul genn donc bu ci mer démocratie la voilà mais ngeen ni xolu fii di xataraayu loolu moom duñ leen ko bàyyil de espace réseaux sociaux yi tamit ñun ñoo ko moom di ngeen moomee seen média yi ñun tam noonu lañ nekkee présent sur les réseaux sociaux waaw bu fekkee ñeme ngeen débat indi leen débat yi poser les sujets on va débattre jusqu'à demain mais bu fekkee da ngeen di saaga booy yi tamit yàqamtiwuñu kuy fi indi saaga ñu delloo la ko loolu rek mooy wax ji